wax ko ba mu ñetti yoon mu génn ba ca àll ba fekk guy guñ sëgg ba mu set mooññi ko ne kii daal gannaaw yàllaa koy fekk fii wodd ko te gënuma boromu tool bu mu nekk damay dellu ca tool bu ma nekkat ba mu delloo sëñ mag bi ne Ibra Fall daa demul ñu ne ko dee wàññi ko na ba dellu si ca tool yi fekk am na ku fa indi ay sor mu yónnee ko ne ko sun borom la ko jox te xam nga nee na woon yàllaa may wodd te wax ko sëñ bi yónnee ko loolu ne ko sa borom la ko jox nga xam ne kon réerawuñ jërëjëf kon ñu ngi ànd ak sëñ Cheikh Fall Mbawar sëñ bi ba léegi ci sama xalaatu bopp ku mel ne sëñ Maam Cheikh Ibrahima Fall dafa mel ni ñaar yi dafa yombul te moom te ñaar yi képp kuy sàkku njariñ mu xaw a bëgg ngi mooy roy ko ak xam ki ngay nekk te Cheikh Ibrahima dafa mel ni ñaar yooyu dafa jafee xam ci moom loolu ci mën a xamal. waaw moom daa wax ne boroomu may ak boroomu mooy kenn jëru cee roy ndax boroomu may moom nag ko yàlla may gannaaw facilité yam ko defal fasaali wala ci dana am loolu du neex a roy waaye nag roy ku baaxee tax gën ñu bon ña sëñ Saliou xam nga waxam na ko dane sëñ Touba dane fi saytaane tënk nit ñi mooy ni sëñ bi mel buñ ko meloon duñ ko topp ak kenn mënta jaar fi mu jaar mu ne waaye jaar fa mu jaar nag mooy tax nga weesu ñu demut te dama leen naan aw yoon moom xamut ay at ab dox la xam te ab tànk nag lu mu tuut te doxut te lu mu tuut te dox moo ko rawee tànk ba rëy te doxut te yow mi dox nag li ngay dox loo bu jër ta xeeb ndax lu mu tuut yaa ko rawee ña toog Cheikh Ibrahima nag ci goog yi wet la nekkan lu baax moom dees koy roy roy moom ci la ñëpp di amee lu baax du ceegi nag nga jot nag ka nga doon roy waaye da nga ko rawee ñu yeefu si ndax gaa yu baax yi daanaka ci fastabiqoo siraata faa ne yubsiroon ak saari'uu ilaa maxfirat yooyu yëpp xam nga jëkkante la ci suñu borom santaane néew toog leen def ko ci teey xam nga ñenn ñi danaan tatajaafaa junuubuhum anil madaaji yad'uuna rabbahum xawfan wa tama'an wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun sëñ bi ne tajfil madaaji fii laylin junuubuhum naasiina salmaa wa laylaa xam nga ñoom ñiñ daan sàcc seeni morom mooy sa morom reer ba rek tëdd ci lalam di xaran tëdd ak soxnaam nga sàcc guddi gi yow fanaan ci sa borom bu subaa nga rawe ko ñoom yooyu sàcc la ñoon waaye duñu sàcc yi fab yéeri jaamu di dem benn bi mooy xam ngi fa mën koo liggéeyal ki ngay liggéeyal muy sëriñ bi war ngaa xam lan mooy ak kiyam te ma junj naa la ko mën a xam Cheikh Ibra daa xaw a jafe lool. waaw xam ngi moom day mel ne lu baax lépp xam koo jafe nag ndax aarifiina billaahi la ñuy wax waaye duñu ne aarifiina laahi kenn du xam yàlla da nga ci am loo ci xam te moom daa xam ne sëñ mag bi de xam yéen ñi jàpp ne xam naa sëñ bi de li ma ci xam ne mi ngi toll ne sandax ak lam dar ca guy ga Cheikh Ibra lu toll noonu la ñu ci des di am ci moom te sëñ bi am na fu mu ko xarfan minal bahri aw rason mina diyami nga xam ne du caagi nag yow daal sañ ngaa xam ne kii ku baax la lu baax la bëgg ngay roy ca baax ga yu bon ñee ñi mooy toon nga mën ko dama leen xamee lu baax ak lu bon moom yomb na loo gisul ñi di ko yit sëñ ba doo fekk mu te bëggoo mu yëg la ca xam nga ne baaxut loolu nanga mu fekk la ca boo ko am sa xel ne ci joxe ko xam nga ne baax na lu baax ak lu bon moom sa xel la koy jëkk a waxal sa bopp nga xàmmee ko jërëjëf sëñ bi dañoo dégg ci baat yoo xamante ni xam naa pour leerlu rek moo tax ñu koy laaj dañuy wax ne Cheikh Ibra amul moroom léegi suñ bëggoon a xam ñenn ñu ci bari dañuy waxee noonu waaye duñ xam lan moo tax amul moroom lan moo nga nu mën a xamal ne amul moroom gi de mooy ci fànn gi mu jaare ndax day bari ñooñ buñ ne du ngeen julli du ngeen wor man leen noo bokkoon yaakaar leen jàpp ne mën na ko ngeen jàpp ne mënu ko képp fi sëñ mag bi xam nga biróom dar ba amu fa morom na ñu mu bokk leen di wut yàlla la fa daje leen waaye bi mu leen ci rawee dañ koo bàyyi ak moom fa saabixoona awlaa'ikal muqarrabuun sàppi su jëkk si ñu jëkk julli see koy jël te suñ borom dama leen gannaaw mooy séddale ngor du ko ñàkk ka ko gën a bëgg mu jaral ko lépp moom dana ko jaral lu bari ci boppam yuhibbuunahum ka hubbillaahi wallaahu ashadda hubban ko Cheikh Ibrahima nag ñàkk gi morom mooy loolu fa mu teg sëñ bi kenn da ko faa tegut lim nangul sëñ bi kenn nanguluk ko ba fii ne ku man ca sa kër ku ne yaay bàyyi falu kër gi nga koy wax jërëjëf Fall kon xam naa ñu dellusiwaat ci wàllu Cheikh Ibra lan la nga xam ne bi mu ñëwee ci sëñ bi lan la fi fekkut woon loo xamante ni moom la fa indi te mënul woon a ñàkk ci yoon wi wala nit ñaa ngi koy roy tey xanaa li yoonu murit rek fekku fi woon yoonu murit daa fekk nit ñi di jàng ak di jàpp ko julleeg te loolu yaa ngi koy def tijaan yi di ko def nangul sëñ Tuubaa di ko sukkal di ko raamal di wóoyee santam boo juree jox ko boo liggéeyee jox ko ñàkku gor moom ci sëñ Tuubaa lañ ko tàmbalee lekki wuyoo sant jàmbur te takk sa soxna te sëñ ba yóbbu ko te bala ngaa tudd doom yëgal ko mu seet ko neex mu tudde ko ci Cheikh Ibra la tàmbalee ak fab la nga gën a bëgg jox ko nga gën a bëgg kooka gënal la sa bopp te lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna la sun borom wax ba noppi def ko ci suuratul Anfaal te l'Anfaal Cheikh Ibra Fall la sant boole ci
te Ibrahima lesi wafa la wax moo dëppoo na nga xam ne fréquence yi moom bu fekkee ne tonalité am na fréquence bu mooy Ibrahima Fall. kon sëñ ba léegi wax nga nu cosaanal ndogu ak yooyu danoo gis ci Baye Fall yi li ñu leen gën a xamee mooy sëqal seen bopp ak sol ay njaxas ak loolu ci maam Cheikh Ibra lañ ko jële wala day ak col rek. sëqal sa bopp de xam naa moom ña nga ca jublu woon bu la sëñ bi yenn loolu tàng te fekk doo wuti teen Cheikh Ibra moom sëñ bi daw ko sant dara mu wutiwaat leneen feneen xam nga bopp bu sëq yooyu mu bokkut ak mooy yàlla néewul bu seen bopp yi sëqi ngeen dem sawara ku ma tooñ dem sawara la wax ku moy daa am na nag ñi koy sëqal ngir ak taalibe day am ñeneen ñooy ay Maytan Jackson ak ñeneen dañ koy sëqal ñeneen di ko def ni ñu ndox mi daal ci la ñuy roose banaana ba mu saf suukar ñuy roose ci papaye ga ba mu saf ko roose ci kaani ba mu saf kaani roose ci poobar ba mu saf poobar innamal ahmaalu bi niyaati wa innama li kulli imrin maa nawaa daal la sun borom te sun borom daa xam ne ni yàlla maa tax li nu maa tax fii sudur gannaaw moom li nga feeñal waxuma li nga feeñal waaye li nga denc ci sa xol xam na ko ku ci ne la ngay sabab loo xam na wet gam la cay may ndax fi ne nim yombale jiwu xaaxaam ak jiwu ndoxum mën na ne yombale jiwu gerte gu du waaye day bëgg lu baax moom bala nga ko am sonn. jërëjëf kon xam naa sëñ bi ñu dellusiwaat ci Baye Fall ndax ñu bare noo jàpp ne tey bu fekkoon ne gis nañ sax tey koo xam ne dafa bëgg a tuub dëgg ci yoonu lislaam ak yooyu day jàpp ne dugg ci Baye Fall daal moo ko gën a yombal wala dara jàpp ne ndax Baye Fall daa tekk ne daa yomb wala nit ñi lu tax lool. déet Cheikh Ibra dañ ko naan baabul muridiina dugg ci néeg nag jaare ci buntu ba gën a yomb waatal bu yooti min ab baa bi la suñu borom wax néewut mbëkk leen jàll dañu jaare leen bunt yi ci néeg yi buñ ko tuddee baabul muridiina nag ëpp ci ràkk daqu cee julli daqu cee woor biñ noppee ci jumaa ji ñi tudde ko sooro bi kon loolu moom it beneen kii la ci te boo jëm si woon Touba moom sooro bi ngay jëkk seen moo lay gindi ñi doon jébbalu ñëpp it moo leen gindi boole leen ak sëñ Touba day nag ku def sa xol ci jébbalu rek ku def sa xol ci njullit yaakaar nga ne la nga nekkan boo jàpp nga ne njullite gën kuy def jullit yaakaar nga ne murite ji gën kuy def murite yaakaar nga ne boo ko jaaree ci Cheikh Ibra ngay gën a am ne neex sëñ Touba ndax dama leen ne bu murit moom mooy jullit pilis Baye Fall di murit pilis kon daal mbokk yi jërëjëf ngeen dégg ñu ànd ak sëñ Cheikh Fall Mbawar tey nekk fii ci àjjuma ji ci këram ngir ci waxtaan wi nga xam ne moom lañ war a séq ak moom ak lu jëm ci wàllu ndogu yi nga xam ne ak yi nga xam ne mag ñi dañ koo bàyyi woon ak ñoom ba mu des ci ñoom mën na noo xam ne sëñ bi mag ñi liñ fi sosoon ak liñ fi bàyyi woon gën na noo gis ne jàpp nañ ne xañ na mi ngi gën a jëm kanam ci wàllu taalibe yeeg nit ñi mbooloo meeg yooyu waaye ci liggéeyu mag ña liggéey bi su ma tuddee liggéey bi mooy li fi mag ñi bàyyi woon ci defar ak ci tarbiya yeeg tarxi yeeg yooyu jàpp nu Baye Fall gi xañ na comme li ma la doon junj léegi neex gee dugg yooyu ba tax xañ na ku bëgg te àgg fa yoon wa dëgg-dëgg mën naa nga jàpp ne fii gën a gaaw. déedéet ndax fi ne ñene ca mbàkke fi ne am na ñooñ boo leen laajan sarti julli duñ la ko wax boo leen laajan nu ñuy dabaate waxtu nu ñuy dabaate ci ràkkee duñ la ko wax boo leen laaje farate njàpp xamuñu sunna yi te xam nga am na fu sëñ bi wax ne ku mel noonu moom bu dee su ko jubale penkoog kamaarayta naa sa yëf aloona nga xam ne daa gis nit ñi sëgg ko sugg mu bokk ca waaye boo ko laajan sa sart yi xamu ko buntu bu ne am na ku ko duggee koo xam ne xamul dëkk ba mu jëm oto bu la romb nag nga kar ko ne ko yóbbaale ma fa mu jëm la lay jëme te it li ma la wax rek dama leen daa wax naan sànkar du ci pañe Baye Fall képp la am ci pañe yëpp la am pañe gura boo dem sànkara nga ca kay yëy mooy seet doom ba mu bëgg day am fu lay seet doom bu baax mu yëy ko yére Baye Fall nag sol ko te doo Baye Fall taxul nga di Baye Fall bàyyi la nga doon nga ndax tenib soldaar mën nga koo am jënde ko ca marché Thiaroye waaye bu weer dee deesu la ca fay doo am numéro matricule te dama leen naan toujours oto moom lu mu siir sart ñu bàyyi fa place chauffeur bu tax da boor baat lañ ca bind moom bu mu jàpp ne keneen lañ ko booleel nuy yoonu Cheikh Ibra yi la cee dëgg daal jàpp nu ne booleel nañ na ko kenn ku jaarut fi ñu jaar léegi sëñ bi jërëjëf ku laajoon ne peñe bi moom sànkar mën na cee bañ a am ndax dangaa jàpp ne rek sànkar moom mënta bañ a am ci peñe gura daal bi fi gura ñëwee la sànkar ñëw de sànkar bi musta beru ñëw fi gura la fi àndal mi ngi mel ne ñu laaj la ne rek nit mën ngaa gis doomu aadama ju jaariwut ci aadama mën naa am bi aadama ñëwee la fi doomu aadama yi ñëw bi gura ñëwee la sànkar ñëw jërëjëf sëñ bi xam naa kon léegi ñu waaj sa ngir yëkkat xanaa bëgg a dellusiwaat nag ci wàllu taxawaay ci li nga xam ne nag mooy taxawaayu Baye Fall dëgg boo nu bëggoon a fotool kan mooy Baye Fall bi nga xam ne mooy Baye Fall dëgg ci yan côté nga nu koy fotool foto bi da du weesu nga gëm sëñ Touba muy dëgg ci yow yéene sa bokki murid yëpp jàmm bu yéene jullit yëpp jàmm sëñ Cheikh Ibra ba muy seet sëñ Touba dama leen
kuy jéggi moom boo ci yéeni wàlliwul sa njaboot doo yóbbaale saako bu la sa biiru bopp bi doo nga taxee jóg da ngay tukki lang fa bari na ñuy seeni bokk di wër wala ñi dee xamuñu seen bàmmeel seen biir ak seen bakk na leen yóbbu woon waaye boo bëggee loo delloo si ci njaboot gi bëgg yaatal ñeneen bokk ca ni sëñ bi defan ngay def xam nga yaa ahlal bari jooju wax yaa ahlal bari oojul bari saqaay baxaru saqaay bi nag daa am nu sëñ bi mën a woote am ñu mën a wootee neneen rek sëñ bi moom junj la man Cheikh Ibrahima eggale ndax xam nga sëñ bi mënul ne teg leen ma fii mënul ne bàyyi leen seen bopp jàpp ma lu ngeen am jox leen ma ko déet waaye ka ko yàlla def ci moom nag mu man koo santaane da koy santaane ci ku bëgg a baax jaar ca woowee yoon ndax fi ne yoo xàll yi nga gis yëpp xëy ñu woon diw yoon doolee fa jaar ju yàlla dëggal muy yoon képp yoon sëñ Tuubaa ci loolu la jaari ci Cheikh bi ndax fekk na fi tarix te daa mujjën ne sun borom dajaleel na ko yëpp ya baax ajaaba nii xayru baaxin fii xattaaba kulli war a xamma lii xaad axtaab xam nga kon ay axtaab la dajal askuru waxaadali abdaala kama kafanil arba wal jidaal nga xam ne am nay axtaab amee abdaal kon suñ mag bi ordinaire topp ko sëñ bi jërëjëf ñu ngi sant bu baax a baax xam naa léegi sëñ bi dañoo bari loo xam ne dañ koy gis lool lu wane ne Baye Fall daanaka yi ci ëpp nekkatuñ ci tool yi ñu ngi ci taax yi jaxasoo ak nit ñi te loolu dafa mel ni doonul woon cosaan li loolu lan moo ko indi loola dara indiwu ko ay taax a yaatu wutoon rek ndax Touba gi fii ne bi ko suñ Touba yi sañ ci ab àll woon te booy limati taax yi boole ko ci yàllaa doxale noonu jamono ji bu njëkk nit ñi dañ daan wari fas waratuñ ko oto la ñuy dugg fii ne sunna boo ko bëggee jël da ngay yoraat jee si gàddu ku sàcc nga dagg loxoom ku njaalo ñu bu fekkee dencal nañu dóor koy doj ba mu faatu dugal ko ci kàmb ku sëyte ku njaaloo te dencu ñu dóor ko yar yoon loolee ba ko lislaam santaane fii ne jullit yëpp nangu nañoo def li leen lislaam sant waaye bi nguur gi tere lii dañ ko faa bàyyi nit ñi ragale yàlla daanaka daa mel ni la ñu ragale nguur gi kon nag bul jàpp ne diine Baay Faal yëpp manqué tarixa yi ci des yëpp la leen war nekkuñ ci sànkaral ci pañe yëpp la léegi sëñ bu ñu xamee ne loolu jàngoro la joo xamante nii gënu nan la ñuy def ba mu faju nag ni ñuy def kenn ku ne jéem a la faj sa bopp rek yow fexeel ba la ñuy bañ bu ko laal rek xam nga sama bopp a ngi méttee gën a wér sunuy bopp a ngi métti boo yëgee sa méttitu bopp ci yow lay faj bopp bu métti wuti ko te fexeel lay moyale lay joxe jàngoro yi bopp buy méttee nga wattu ko rek sëñ ba benn laaj boo xam ne dama xamul lu ma koy laajee te xaw ma dina ma ko jégalam déet dama gis Baye Fall yi loolu nga wax julleek woor ak yooyu yëpp duñ ko te bisi it yi ñuy gis ñuy julli loolu xamuñu lan mooy sabab seeg yooyu bisi it yi de xanaa dañ koy defee loolu nit ñi waaye sëñ Aliou mii nu nekk leen di daw julli it danaan dem ba ca jullikaay bu sëñ laat ñu sëñ Fallu jullee ba noppi mu tibb fa mu doon jullee ëmb sikkar ñu wër jumaa ji ànd ak moom ñëw xëy na nag ñi ci def dañ koy rafetaloo xam nga ku jullit farata sunna warul waaw moo tax mu jaaxal ñu bare bare xam ne dañuy gis ñuy julleendoo te xam nga fi ne xam nga yéen it inna salaata kaana alal mu'miniina kitaaban mawquutan lañu wax dañ koo sàkkal julli yëpp wutal ko waxtu te dañuy leb julli da nga gis ku tegale takkusaan ak timis ak gee fayandoo ko ci wenn waxtu tey jàng na ne lee la sun borom santaane jubal yoon wi la ñëpp di fut yàlla moom kum contrôler jàpp la ndax fi ne man ba doon oto sa licence ak sa këyit yëpp mën naa mat ñu jàpp la ci accès de suñu waxtaan da cee bari loo xamante ni te taalibe yi li leen tax a jóg mooy jub ak fekk ko jub te da li nga bëgg a wax moom mooy fenn daal foo xam ne amul kii moom kii li ma la wax a nekk di fi ne benn dëkk bu amul hôpital amul te hôpital foo fekk mu ne fa rek xamal ne boromi jàngoro nga fa benn tarixa nag boo xam ne ñëpp jub na gisuma ko ci réew mi ndax loolu day tekk ne sëñ bi maanaam docteur bi nu mu tëdd malade bi doon faj si dikk fee daa fekk maanaam ki médecin bi fekk mu fi ne docteur yaa ngi faj de waaye docteur di faje taxul ñu ne la docteur du tawat bis bu set nga gis docteur bu ñu opéré wala bu faatu ci jàngoro mbokk yi jërëjëf xam naa kon ñu ngi bëgg a yëkkati jotaay xanaa dikk ci sëñ Aliou nag buñ ko toppee yaakaar naa dana dem ba dinaa gën taalibe yi karma dëgg ngay dégg ndax fi ne li nga gis ci Baye Fall gi da ngaa xooli bëtub Baye Fall waaye mi ngi ci tarixe yëpp kër gu ne loolu am na fa waxal ndànk gasal suul moom ñu ngi koy def fu ne du teegi nag dëkk bu ko foo hôpital am rek jàngoro dootu fa dugg xam nga fi ne da ngay gis ñu sul naan dañuy xeex ak jàngoro yi te docteur boo gis fi ne ci faj la bëgg a retraité tubarkal kon xam naa sëñ bi ñu dikk ci sëñ Aliou ginnaaw bu ñu xamee ne moom yaa toog jataayam ñuy ñaan yàlla suñu borom yàggal la fi lool moom loonu mën a indilaatal ci meloom junjoon nga nu ko ci sax lu ci bari daanaka dañ ciy jaaraat nii rek waxoon nu la kan mooy sëñ Aliou nan la daan taxawee ndogu yo gis nañ ne bi sëñ Tuubaa tudd nga ko léegi jumaa ji nga xam ne sëñ Fallu moo ko tuddee daf koo saxaloon di ko ngénte waxtu wu nekk ajjuma ju nekk mu kiyee ko yooyu yan taxawaay nga nu mën a fàttali ci taxawaay sëñ Aliou sëñ Aliou de xanaa taxawaayam royan Cheikh Ibra bëggan ko yaakaar ko
gëm ko gëm Sëñ Tuubaa ni ko Seex Ibra gëmee woon donc di jéem a def nag fa mu doon jaar li ma la ne kenn mënut a roy sa waajur ba jot ko waaye sañ ngaa jaar ca tànk yam daan jaar ndax fi ne dañ cee bari ñooñ nangu nañoo doon bu ñuy doon seeni waajur lam fa bàccee alal danañ ko nangoo doon lam fa bàcci bien ñu doon ko waaye lam fa bàcci coono dañuy wut kuñ ko gàll moom nag defut woon loolu daa gàll woon li Seex Ibra bàyyi lépp lam caatan yenn na ko jërëjëf sëñ bi gisaat nañ lu sedd suñ xol loo xamante ni gis nañ te loolu it la mooy li war a nekk li sëñ Abdou Lahad waxoon ne lu war a ànd lu war a doon ñaar nañ ko def ñaar lu war a doon lenn nañ ko doon gis nañ bi ngeen di kii yàgg si sëñ Abdou ngeen àndandoo kër sëñ Mor Talla di yóbbu ndogu loolu day cosaan wala ginnaaw bi rek ngeen ko defale benn bi rek di kër gee yaatu ba toll ne fi ne da nga gis kër yoo xam ne fi ne da ngay yor kër yaag sa soxna ba yàgg say doom dolli ko ci da ngeen di mujj yokk njël da ngeen di mujj nag yokk njël du ngeen ci yem dañuy yokk kër gi kër Cheikh Ibra yaatu rek dama leen naan ba ñuy gor xel kom wenn simiñu Cheikh Ibra la woon ak benn kàbbarub sëñ Touba bi léegi nag simiñ waa jur simiñ yi jàll bi jàkka jullik sëñ Touba gee te jur julli koo gis ci réew mi fu ñu fi mën di kàbbare rek sëñ Touba tax ndax moom biñ poñee l'islam moo ko libéré bu ko libéré wul woon ñëpp doon yéefar xam nga sëñ am na fu ko sëñ Moussa Ka di wax ne te kon billaay ñëpp dem niiraan demam gi wala nasraan te kon billaay ñëpp dem niiraan alama ni rahmaan fi safina bi an ne xadima sil madina waanaa ko na saafaan le xaw mi waanaa ko na xaadiman fi daw mi xam nga kon lu ci ne daal koo gis muy dem tool daal am na lu ko tax a jóg bëgg naa wuuteeg yaafus yi te bëgg na bu nawet wàccee njëriñ feeñ koo gis àddina nag ay tool la àllaaxira lañ ciy liggéeyal ku defe ne nag li ngay bay fii nga koy lekk yaa ngi nax sa bopp sëñ jërëjëf kon xam naa léegi ñu waajal li yëkkati jataay bi sëñ bi ñu bari dañuy wax ne ci demin wi yóbbu ndog yeeg yooyu baare yoon weeg tëli beeg yooyu ñu bari jàppoon ne comme lu baax la yaboon ko ci oto yooyu ndax loolu mën nañ koo dégg wala oto kat day soog a xew donc Cheikh Ibra da ko daan yenn li ma la wax ne sunna yi ñëpp defuñu ko lépp ndax fi ne yonante bi dawal dugg oto jeesi la daan xeexe te koo ci gis ma ngaa ko fetal am oto ak di dugg avion màkk ñi aji màkk ñëpp dañuy wari avion te yonante bi da daan war giléem ba mu nekkee la jege màkkat da daan dox xam nga sunna su neen moom boo gisee lu ko gën a farataw da koy tebbi ña seen pëste bi àgg ci yenn da mën a dox dañ koy def ndax borom oto yi fi ne ci seen bànneex dong lañ leen di wutal ñee ay moyen nag ba mooy saw yoon moom duñ ko def waaye sëñ bi tëli bi moom dañ ko fee def ngir oto yi di ci daw tëli bi kay ku mën a dox ku ne tax ñu def kuñ bindal sëbdante ne yaa moom tëli bi amut te buñ dajee nag mbërum laam muy dem may ko mu jàll buñ dajee ki football kat may ko kuy lëggeel Sëñ Tuubaa nag ku dajeeg moom cib tëli war koo may mu jàll ndax dama leen teraangay transporteur yëpp mi ngi ci kuy siyaari ji sëñ bi ak ku siyaari ji sëñ bi ñibbi yaa na gannaaw sa teraanga ak sa solde ci yi la nekk kay tarali kooku waroo koo baare kon xam naa sëñ bi ñu ngi ci waajal yëkkati jataay bi xam naa laaj bi sax mu bokk ci waaye comme sëñ Seex ni wolof yi wax borom xam-xam boo taseeg moom waroo ko bàyyi sëñ bi ñu ngi ci toll ci jamono joo xamante ni réew mi lu ci bari dégg nga fan yi li fi xew ci wàllu yëngu-yëngu ba noppi ñu jëmaat ci yeneen i kii te ku yor nga ay ñu topp ci sa ginnaaw ak it am nga sañ-sañ ci wax ci réew mi yi passé lan nga ciy wax ak yi ñëwagul yi passé ñu yàq lu baree bari ak li ñëwagul tam xalaat ne xañ na sax mën naanu xalaat mu jéggi dayo foofu xam nga njort moom inna ba'da sànni ismun la suñu borom wax njort moom baakaar la li ci ëpp xam lii nga may laaj nag mi ngi mel ne natt asaka mbay mu ñoragut loolu moom bëri mu ci lu ma ca mën a wax waaye li jàll sëñ bi li jàll moom mën nga cee wax ak li ko fi indi woon li jàll xam nga jëkkiwut ci pal gii te du ci mujj itam sun borom moom waxtu wu ne mooy sàkk ku muy fal sàkk ku mu fay jële sàkk nu mu koy fale sàkk nu mu ko fay jële wala xad axlaak naam waasiyaakum fa almin mu dakkir moo ko bind day alag nit ñi alagaale seeni bien fii ne xadaa fi mu ku ko gën a jekk lu ko tàmbalee yàq te ba ko yàlla jekkuloo defar na xol yi ñëpp ñu bëgg ko ba mu leen génnee ci xol yi loxo yi buñ maasee di la tàcc waxtu wuñ jekkee ba ngàbbal lay xeer rek seetaata sa bopp loolu de moom xanaa moom leer na naa ñëw loolu sëñ bi noonu koy firile yow kay yaa moom say létt mi ci sa bopp la ne yaa koy firi kon sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm xanaa jox la kàddu gi nga tàggoo ñu ngi ñaan bu baax a baax yàlla ñu yàgg la fee fekk ci jataay bi te liggéey bi ngay liggéeyal sëñ Tuubaa bëggoon naa laaj benn laaj boobu xam naa laaj yu xew la rek buñ bëggoon a laaj sëñ si lan mooy secret lan mooy kiyam man de secret xanaa amu ci lu bari mu ne fàng laa yor ndax man du ma tëju du ma nëbbu nit du ma nelaw bëccëg ca mbedd ma la yendu waa maasaa yi la fa laata nër danaa ci jëfandikoo li ma man ku lay laaj doo nga fi ñëw ak ku lay jox ki lay jox bu fi jiitoo ki lay laaj bu ki lay laaj ñëwee ma yeewi ko bu fi kii laaj jiitoo ma toogloo ko mu nekk yi joxe rek
sama beneen secret te lu ma am lu ne sëñ Tuubaa ma ci gën a ñor sama bopp. tubarkal kon sëñ bi kanaa ñu jox lay ka nga tàggoo ginnaaw bu ñu jégloo bu baax a baax ci laaj yi ak di sant bu baax li nga nu may ci sa bopp ñu ngi lay sant bu baax di la ñaanal fan wu gudd ak wér xam naa kon ma jox la nga tàggoo rek ñu ngi jéglu bu baax a baax di sant bu baax a baax xam naa it kàddu yi jëm ci taalibe yi ndax yéen a bokk liggéey bi wax dëgg kàddu yi cant yi jëm ci ñoom bu fekkee jar na ko bu ko jarul it. waaw ñoom de naka jekk ñu ngi leen di sant ndax lii nuy def noo ko bokk ak ñoom te xam nañ li leen ci war dama leen naan foo fekk gaar ba ña fay dagg bii ñëpp xëjuñ ci bopp saxaar ba waaye wago yo muy lon ko tax ñi dagg bii wago yaat yàlla boole ne nag bopp bu leen àttan waaye nag ku wago wu ci am bopp nag lonkul ca bopp buy dem waaye bul fekk buñ jeer ber ko nga lonk ca waman taxan laxa bi waasilin wasal waman taxan laxa bi ak seen fasal ku bëgg a dem daal àndal ak kuy dem ku yàq boppam ba noppi nag boo ko joxee sa bopp ne ko defar moom dara da koy yàq ndax nit mun laa def nu ko gënal boppam. kon jërëjëf kon xam naa ñu jox la ñu ngi sant mbokk yi nga xam ne ñoo nu doon déglu ak a seetaan di leen gërëm bu baax a baax di ñaan yàlla defal nu ay at ñu teewewaat ko fii ci kër sëñ Cheikh Fall Mbawor fekk ko fi fekk fi njaboot gi tamit ñu ngi sant ñëpp te di leen gërëm bu baax di sant waaw. noo ngi sant ñëpp di leen gërëm de ndax taxawaay rafet na yéene ji leen am ak positif bi waaye ñoo nu ci jàppale ci def gi te mbiri nit ñëpp nag nanuy xool la ca rafet te bañ a xool yu ñaaw wala may gis baax su ani leseg te tam fi saw bi aw fi dukaani naxam lañu wax waaye def ne jàngalekatub alxuraan rek gone bindub kaamil nga war koo gërëm war koo sant ngay seetug yàq gone defar ngay seetug yàq ci biir daal mag mu baax du ko def. tubarkalla kon sëñ Ibrahima jërëjëf ñu ngi sant ñëpp bu baax a baax di leen gërëm. amul benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmanteef wala lenn genn jublu pour Sëñ Tuubaa